waaw asalaamaaleykum rahmatulah kon mbokki voyagistes yi ñu àggale suñu waxtaan wi ñuy def ak suñu doyen El Hadji Yamar Gueye mu ci ay mémoire am yi mu war a wax ci ay jaar-jaaram si aj gi nga xam ne kon moom fi ñuy wax ak yéen ni 90 ans yi daanaka mat na mbaa buy manqué benn at lay manqué mooy voyagiste bi gën a mag boo xamante ni ba fi ñuy wax ak yow nii mi ngi yóbbu ay ujaaj Makka. kon ginnaaw bi mu ñu waxee premier ajam 1967 ba 1977 nga xam ne si la soog a njëkk a yóbbu ay ujaaj léegi alaaji dañ lay laaj am na année boo xamante ne nii su ma juumul bi ma doon waxtaan ak yow 1989 la yow amoon nga ay ujaaj yoo xam ne war nga leen a yóbbu si ñaata lañ tolloon te dafa mel dañoo ñëw ba ci avion bi ñu génn leen ñaata ujaaj la waroon toll. ñëw ñu ba ci avion bi mais dañ leen embarqué nañu ba noppi ngay wax. embarqué nañu ba noppi. embarqué nañu ba noppi. ak seen boarding pass seen yëpp. ak seen boarding pass ak seen lépp. embarqué ba toog seen jël seen place. ci biir avion ci biir avion bi. fekk na ba Air Sénégal wax nañu ni bépp ujaay bëgg a dem màkk bu jaarulee ci Air Sénégal du dem màkk. Air Sénégal loolu la ñu waxoon. loolu la Air Sénégal waxoon. ak waa mission bi. ak mission bi. ñun nag privé la ñu mës a doon te am na suñu compagnie yemul ak saw Air Sénégal. wax nga dëgg. bon jaay na suñu billet yëpp def suñu yëpp suñu formalité yóbbu suñu passeport visa indi passeport yi. jox ko jaay ji embarqué nos pèlerins. ci Saoudia. Amadou Badal ak kii keneen ki dafa fàttali waxoon naa tur sax léegi. waaw ñoom ñoo yore woon. Amadou Ba. waaw. ñoom ñoo ñëw gis ni avion ba ngi waaj a décolleté ujaaj yaa ngi ci biir te waxoon nañ ne benn ujaaj du fi jógee ñu daal di woy gendarmerie. ne benn ujaaj du fi jógee di dugg ci avion bi. te jaarul ci Saoudia. te jaarul ci Sénégal. wax nga dëgg. alors ñu daal di xëy woo ñu daal di ñëw. xëccaat kii passerelle bi ñu yëgalaat ko na ujaay ji wàcc ma jaar ci ko ñëw wàcc jaan ak ñoom gendarme yi ni benn ujaay du wàcc. lan la am na nous sommes en règle vis-à-vis du pays hôte. ngeen naan na ngeen wàcc du ma ko nangu. waaw noonu ñu bil gendarme yi ci suuf. waaw ci kal bi ci suuf. kal bi ci suuf. la ñu génn ci cabine bi. waaw ñëw fekk ba fi ma taxaw ci passerelle bi di ko yenu ma. yenu la yow mi laal ma suuf dañ mel ne cas rek yëkkati. doo ma wàcc. waaw yóbbu ma gendarme téye ma foofu. def nañ pèlerin yi nag. pèlerin yaa ngi ci biir. ñu ngi ci biir. waaw man dama ne bu kenn wàcc toog leen. waaw yow da nga leen bu kenn wàcc kon ñoom ñu wàcc leen kon. après bi ñu ma yóbboo nag. waaw wàcce pèlerin yi. pèlerin yi wàcce nañu bagage yi fàtte nañu wàcce bagage yi. fàtte nañu wàcce bagage yi. représentant bi ni ñoom baaw gis nga. léegi comme bagage yi wàccul avion bi bu dee décolle bi dañuy defee dafa dem màkk de Gambie di xaar suba bu ngeen fa mën a ñëw dañ leen xaar foofu. représentant Saoudia mu ne léegi yéen avion bi na dem. Gambie leen di xaar. xaar leen foofu yéen def leen seeni pexe pour fekk leen Gambie. wax nga dëgg booba temps nag yow yaa ngi woon gendarmerie. bi avion bi décollé lañ ma bàyyi. waaw bi ma ñëwee ma fekk fa ñoom baaw ak yëpp ñuy wax rek man leen léegi nañ toppatoo ay oto yu ñu yóbbu Banjul. surtout ñu toppatoo ay bus. Mbay Maane Mbuub jox na ay bus. Mbay Maane Mbuub. waaw jox leen ay bus. jox na ay bus. ak yeneen kaar Njaga Njaay ñu jël ci daal lu bari nombre bi lépp am nañu place. ñëpp dugg nañ am place ci kaar yi waaw. après ñu départ fi nag noo ngi egg Banjul le lendemain à 6 heures du matin. dañu egg Banjul. fekk avion baa nga taxaw foofu. avion baa nga taxaw dañu war a dugg ñun. mu embarqué ak yéen yóbbu leen ba Medina ngeen wàccoon wala Jidda. ñoo ngi wàccoon Jidda. ngeen wàccoon Jidda. bi ñu wàccee Jidda def suñu formalité ba pare jëlaat suñu avion jëlaat suñu bus dem Médine. amuñu benn problème. amuñu benn mu logé leen comme gouvernement bi ni mu logé ay pèlerins ngeen logé leen yéen. ngeen logé man dama signé sama contrat avant ñuy dem. waaw. man mos naa la woon dama doon représenté benn groupe. waaw hôtelier. à Bari. waaw man maa ko doon représentant permanent ci Afrique. macha allah ci Afrique man xam nga kii lettre mu ne xam ne mi ngi fi de. waaw loolu après dinañ ko gis mais lii day histoire bu am solo. lii nga ñu nettali lii nga xam ne kon yéen yàgg ngeen a xeexal privé bi. dafa bind El Hadji Yamar Gueye mooy sama représentant permanent en Afrique. naar bi loolu la waxoon. bind na ko yëpp. wax nga dëgg mais lu ma bëggoon nga rappeler ko rek mooy booba temps ku nekkoon commissaire au pèlerinage temps bii ngay wax nii en 1989. waaw 89. waaw El Hadji Rawane Mbaye moo nekkoon président pèlerinage bi. kon am na solo loolu lu am solo la Alaaji